internaute Mak TV nuyuwaat nañ leen di leen jaajëfal bu baax comme niñ ko faral di defee ci ay information tey nag ñu xëy ak xibaar bu diis rek mu ñuy xamal ni kii di Papa Boy Bambara dafa génn àdduna. Mak TV nag def na ci liggéey bu am solo ndax woote na fii nga xamante ne rek mooy kër Boy Bambara ba waxtaan ak njabootam ñu ñuy xamal ni rek dara dalu ko te mi ngi si jàmm bu baax a baax daanaka sax amoon na feebar bu mu amoon rek waaye jamono ji mi ngi sant yàlla bu baax di ñaax rek ñi nga xam ne ñoo génnee information bii di rek ni Boy Bambara dafa gaañu rek ñuy gën a gëstu seeni information balaa ñu koy jox rek ñi nga xamante ne ñooy di sénégalais yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ci yeneen information wu